أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق وخاتم النبيين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد mbokki jullit yi gannaaw bon sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci sayduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah di leen ziyaara di leen balu aq di leen bal aq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal tey ñu war a waxtaan ci xuquuqu zawjiya mooy warugar ci wàllu sëy loolu bu ñu ko waxee nag mooy àq yi nga xam ne moo war ci góor ngir mu nekkee ko ak soxnaam ak li war jigéen ngir mu nekkee ko ak boroom këram mu mel ni loolu lu mat di waxtaane la ndax gis nañu daal nekkin yi ci sëy yi doy na war ci jamono yu toll tënkoo duñ ko ci lislaam tënkul ci sharia ku ne ni dëppook sa bakkan rek nga mën a nga bëgg a dundeek ki la yàlla booleel loolu mbokk yi nañ koy wattandiku di seet li ni diine rëddal ñu jaar fa ñu góorgóorlu jaar foofu doon dina fa wute ak sunu bakkan ak yi nga xam ne moo war góor ci soxnaam loolu yaatu na waaye dina am luñ ci tënk dafa am ñaari xaaj nag mooy xuquuqu maaliya ak xuquuqu xayru maaliya am na àq joo xam ne dafa aju ci wàllu alal ak la xeetoog alal am àq yi nga xam ne ajuwul ci alal yi xeetoog alal mooy lu mel ni can li ngay cane ndaw si ak nafaxa bi muy dépense bi li nga koy dundale ak sukna bi mooy dëkkuwaay wi la ca aju yi nga xam ne ajuwul ci alal nag lu mel ni maandu ci séddaleem fanaan bi boo mooy ki yor ay soxna ak muasara bi al muasaratu bil maaruf wala lu leen ci ñëw mooy ànd ak moom dund ak moom ci njekk ci dund bi nga war a dunde ak moom mu tënku ci diine mu bañ koo lorit loolu di lu yaatu incha allah lu ci nekk danañu ko yaatal moo tax dañu ko tënk ci baat bi ñaari baat yi muy uskun anta boo xoolee juróom-ñaari xarfu la muy alif ak siin ak kaaf ak nuun mooy uskun bi boo ñëwee anta bi alif la ak nuun ak taa muy juróom-ñaari xarfu ci ne am na lu mu jàpp alif gi mooy uquwa mbokk yi ki la yàlla booleel soxna muy sa soxna ba alxayri nga jubee rek mbokkoo dugg na nit ki doonte bokkul ci sa askan mën nga takk sa mbokk kooku mbokk fekk na fa mbokk waaye jàmbur bi nga dem jël ko soxna bañ la ko fasalee rek mbokk dugg na mbokk yi ñu bàyyi ko xel kon rafetalal mbokk gi wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham kooku mooy alif gi siin gi mooy sukkunaa bokk na ci li war góor ci soxnaam muy dëkkuwaay sa soxna du nga koy dëkkal dëkkuwaay yaa ko waraloon sa soxna yaa ko war a dëkkal
même jigéen ji nga fase talaax boo xam ne raj'i la mooy passé mu ñu mën a fayle. bu nee talaax raj'i mooy passé moo xam ne àggul ñett, benn fase la wala ñaar, su ngeen juboo woon ci biir idda ji day nekkaat sa soxna rek, du jar fasaat. loolu lañ tuddee talaax raj'i mooy passé mu payle. bépp jigéen boo xam ne may nañ la ko, soxna suñ la may nga jot a séq ak moom, boo ko fasee li fekk passé ma matul ñetti fase, ci biir kër gi la war a toog, fi la war a jàppee idda, te yaa koy jox dëkkuwaay, yaa koy jox dépense. kon yaa ko war a dëkkal da nga koy bàyyi mu toog ci biir kër gi ba noppi ngay di ko jox dépense ba keroog iddaam di jeex. loolu la yoonu santaane. bu dee nag talaax boo xam ne baa-in la, mooy passé mu dagg, passé mu dog, mooy mat na ñetti fase, wala nga fase woon ko ci fase woo xam ne du ñetti fase waaye atteem ñetti fase la, lu mel ne talaax boo xam ne xolon la, mooy passé mu summi ko jigéen ji versé xaalis, remboursé xaalis. kooku ay kaala dafa mel ni waxtaan naa ko fi ay yoon. yooyu itam atte talaax bàyyin la. en tout cas jigéen boo xam ne passé nga ko, passé moo xam ne mu dagg la, mooy kenn bu ñu nee passé mu dog, mooy passé moo xam ne kenn mënu koo lijjanti ci biir idda ji. même bu ngeen juboo ci biir idda ji sax mënoo koo jëlaat. bu idda ji jeexee atte beneen atte ba cay war da cay war. bu dee ba de zawji foog mu def ba de zawji nga soog ko mën a jëlaat. kon passé moom kenn mënu koo fay de. ndaw si dana jàpp idda, waaye nag dañ naan la ndéem sëy doxatul seen diggante, bokkul ak atte bu njëkk ba. bu njëkk bee kee da nga koo fase te matul ñetti fase, feeg mu ngi ci idda ji sa soxna lañ koy considéré. bu ngeen juboo waatee it da ngeen di àndaat rek, du jar fasaat feeg mu ngi ci idda ji. waaye kii nag mat na ñetti fase, day iddawu, ñu ne la kon nag bàyyi ko ci kër gi mu iddawu, waaye dépense am waru la. mbokk yi ñu bàyyi ko xel. xoolal l'islam ni mu solidarité ci wàllu jigéen. nekkul nekk da ngay fase jigéen rek ayow génnal kër gi. moom tam alxuraan wax ni ko bu ko génnee, waaye moom jigéen ji bu mu génn moom it. lu dul dégâts daa am, kooku ñëw nañ ci ay yoon. kon bàyyi ko xel. su ëmbee nag kooku beneen kaala. bàyyi ko ci kër gi, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dundal ndax dafa ëmb sa doom. bàyyi ko ba mu wasin, ndax moom iddaam mooy ëmb bi, tënkootul ci ay weer ki deret. iddaam mooy ëmb bi. kon jigéen ji nga fase mu ëmb bu ko génne kër gi, bàyyi ko mu toog ci kër gi nga di ko jox dépense ba keroog muy am doom. alxuraan ne askinohunna min haysu sakkantum min wujdikum wala tudaaruhunna lu tudayyiqu alayhinna wa in kunna ulaati hamlin fa anfiqu alayhinna xataa yadaxna xamlahunna. mbokk yi alxuraan lii la ñu wax moo tënk li ma wax. bu ngeen fasee jigéen na ngeen leen bàyyi ci kër gi ñu dëkk, na ngeen leen jox dëkkuwaay, waaye nag min wujdikum la wax. waaw min wujdikum mooy min xadri taatikum wa saatikum, mooy kéem seen kattan, kéem fi seen doole yam. ngeen dëkkal leen ko, jox leen dépense. bu fekkente ne koo xam ne parce que muñ mën a fayle la, comme ni ma ko waxee léegi. nee na bu ëmbee nag ngeen bàyyi leen ba ñu wasin, ngeen di leen dundal, jox leen dëkkuwaay ba ñu mucc ci ëmb kooku. kon nga bàyyi xel sa soxna, kon yaa ko war a dëkkal. waaye gis nga alxuraan askinohunna min haysu sakantum la wax. dëkkal leen soxna yi fi ngeen dëkk. mbokk yi boo nekkee fii Dakar di liggéey, nga jógee village, nga am possibilité dëkkuwaay bi baax na, indil sa soxna mu nekk fi nga nekk. mag ngi ne alali golo ca lex ba. sa soxna bu nekk ak yow am na lu mu lay protéger. mais njaaxum yi yenn gars yi di def yépp ci yenn appartement yi, ñu ci bëri nag ñàkk jub moo tax. parce que sa soxna bu nekkee foofu am na lu mu lay déranger, da ngay bëgg rek wéet di def ay njaaxum. indi leen seen soxna yi, dëkkal leen fi ngeen dëkk. loolu mooy diine. kooku ñu bàyyi ko xel. kon siin gaa ngi noonu. kaaf gi mooy kiswa, koddaay. soxna si yaa ko war a jox koddaay, na solom di mat. dee leen xottil soxna yi yu baax ñuy solu, kooku ci la bokk. yaa ko warlul sa soxna, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a joxit koddaay. nun gi mooy nafaqa, mooy dépense. dépense bi it li ci yoon santaane ne kenn newu la nga dépensé wu loo mënul. déedéet, ku nekk foofu ngay dépensé. it ku ci nekk la mu yellu
lu yunfiq zo saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma ataahu llahu la yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha. alquran la nasul quran la li ñu wax ni ne na ku nekk dépensé fu mu toll ki wërsëgam yaatu na dépense lu doy ki wërsëgam gàtt loxoom jotul ginnaawam fa mu toll na ko dépensé kon la yukallifu llahu nafsan illa wasaha ne yàlla tegul kenn lu mënut mbokki mi loolu bàyyi ko xel kon dépense mu ngi tënku féem fi sa doole toll. alif gi mooy ulfa miineel mbokk yi fexeel sa soxna miin la nga miinal ko sa bopp waaye yabeel du ci am ñu bëri jàpp ne boo toogee sa kër naan ataaye soxna si nekk sa wet ngeen waxtaan nga bëgg kafree loolu ñàkk fayda la lu ñàkk fayda déedéet boo duggee sa kër amal jàmm soxna si na la miin te du la yàpp kon ulfa miinalal sa bopp soxna si mbokk yi loolu lu am solo la noonu gi mooy nasiha mooy laabiir de ko laabiire yow lañ ko jox matut laabiire ko taagi mooy tafaqut mooy dee ko nemmeeku mun a amaana nemmeeku googu day mooy indi waxtaan mun na am lu mu manqué ndax manqué wul dara ci kër gi ndax amul jaxlewul ndax feebarul ndax dee leen nemmeeku soxna yi ñu leen di wax seeni jàngoroy biir kon soxna bu ñu la ko joxee dee ko nemmeeku di waxtaan ak moom mu lay wax ay problème am la nga ca mën a saafara sa kéem kàttan nga saafara ko loolu mooy tafaqut mooy nemmeeku moo tax alxuraan tënkal ñu ko wa aasiruhunna bil maaruf wax naa ko léegi boo demee ci tafsir ibnu kasir nee na al muasaratu bil maaruf mu ne ay tayyibu aqwaalakum lahunna wa xassinoo afaalukum wa hayhaatukum bi xasabi xudratikum kama tuxibu zalika minha fafaal anta biha misluhu tafsiru ibnu kasir la wax nee na alxuraan bu ne wa aasiruhunna bil maaruf ànd leen dundal leen ak soxna yi ci njëkk nee na mooy al muasaratu bil maaruf mooy ngeen di teeyal seeni wax booy wax sa soxna na wax ji teey na wax ji neex waaye dugg ci kër gi di gëdd soxna yi boo way na jot li ma ndox sax du nga koy gëdd daa gis góor goo xam ne ci biir këram moom dafa yaakaar ne service kër gi yépp soxnaa ma ko war a def moom loolu bokk na ci xeeti njuumte yi góor yi juum soo duggee sa kër loo mënal sa bopp defal ko sa bopp daa gis koo xam ne sax frigo mu ngi toog frigo baa ngi nii ci wetam waaye il faut soxna si jógee fee ñëw ibbi frigo bi may ko naan pour wane ne moom dafa am lu mu représenté ci kër gi foog na ne moom bu mayee boppam naan rek doy di la li nga mënal sa bopp defal ko sa bopp jigéen ji yow yaa ngi dem liggéey muy dang-dangi ci kër gi mu ngi ci waañ bi mu ngi ci xale yi raxas kër gi mu ngi ci toilette di defar waaye boo ñëwee bu ko tegaat yeneen i service yërëm ne dafa baax ci góor yërëm leen soxna yi mbokk yi kon say wax na teey waaye wa xassinu afaalukum na nga rafetal say jëf ci moom fexeel ba soxna ni ngay comporté woo ak sa soxna na nekk comportement boo xam ne comportement bu rafet la sa melokaan na rafet loolu sa kéem kàttan kon mu ngi noonu mbokk yi loolu ñu bàyyi ko xel bu dee koo xam ne dafa yore ay soxna sharia nee na la bala ñu ñëw foofu sax mbokk yi ñu bàyyi xel ne bokk na ci li góor warloo ak soxnaam mooy fexe ba sa soxna nga jàngal ko diineem boo ko mënee soo ko mënul nga utal ko ko jàngal loolu it ci àq yi nga ameel sa soxna la bu ñu bari buñ takkee soxna rek dañ koy bàyyi jàngaluñ ko utaluñ ko jàngal loolu it moytu leen ko fexe boo ko mënta jàngal yow utal ko jàngal wala nga bàyyi ko bokk moom bu fexee mën na wut ko jàngal mu wut bu mënee fekk ko ci kër gi di ko jàngal sax baax na ki yore ay soxna ni ma ko junjee léegi kooku lislaam nee na maanu seen diggante tomb boobu de tomb bu am solo la waa ji nag day julli moom dafa may tere ma wax ci waaye nee na bu tomb la bu sensible comme man yoraguma ñaar moom tomb boobu bu ma ci faral di wax waaye dañ ciy jàngale ci lislaam rek ngeen bàyyi ko xel képp ku yor lu ëpp benn soxna na nga góor-góorlu ba maanu seen diggante maanu lañ wax la doon cosaanal ay séddale ay ñun ñëpp nag dañ ko def xaaida def ko règle rek ku takk rek ñaari fan fii ñaari fan fee mais loolu lislaam waxul loolu de cosaan la moo nekkoon fu ne bëccëg nga fay am ak guddi
léegi nag ñaari fan yi ça dépend ci waxtaan bi rek boo amee say soxna ngeen waxtaan même bu ñu juboo woon ci kenn fu ne nga am fa semaine sax da nga leen ko war a nangul fu ne nga def fa semaine buñ juboowee 3 jours nangul leen ko suñ juboowee 4 jours nangul leen ko kon li soxna yi juboo ay gi wàllu soxna yi la seen àq la ñoo ko moom lañ ca juboo ànd ceeg ñoom mais góor du tëral ay fii ñun ñëpp nag dañ ci def benn programme rek bu ko soxna yi nangoo nag baax na de mais bu kenn opposé woo problème am na wàllu ay gi kon ñu bàyyi ko xel bu ko defee nag moytu jalgati ci ay gi foo ay wut bul fa dugg damay chargé dama am lu ma fàtte calpe bi laa fàtteeg dama doon jël wékk yër bi ma wékk pour naxasaale toog fa kooku mbokk yi yàlla xam na kon foo aayuwul bul fa dugg mbokk yi loolu la diine wax ngeen bàyyi ko xel waaye pour yamale leen li tax ñu nag ku am soxna ne leen yamale gi wàllu ay gi sooy joxe dépense nañ tolloo waaye tolloo gi it dëkkuwaay yi da ci joué ki nekk ci réewum taax fii ak ka nekk village la ñuy dundee bokkut dëkkuwaay yi bokkut ku ci nekk dëkkal ko comme nañ baaxoo dëkkoo dee ko dundal comme la muy dundee bu fekkee ne ñoom ña ne ca àll ba da am na lu ñu loo xam ne seen dund wute na ak fii kooku itam mën na ko imposé ne ko foog li réewum taax ngay dundee réewum taax it lu muy dundee mën na ko imposé ko ne la waa àll bay dundee kenn ku nekk daal la mu baaxoo dund àndal ak moom ca loolu muy dëkkuwaay muy dundal gi loolu kon na dépense bi tolloo na dëkkuwaay bi tolloo na koddaay yi tolloo ci yow mi yor sa ay soxna waaye nag xol bi moom l'islam ne du ma la imposé ne sa say xol na ci say soxna yam benn góor mënta yamale ay soxnaam ci xolam walan tastatiu an taadilu bayna nisaa'i walaw xarastum loolu la alquran wax li ñuy bañ rek mooy jéng moo tax fala tamilu kullal mayli fa tazaruha kal muallaqa lu ngeen xir lu ngeen bari man mënu leen a fexe ba seeni soxna yem ci seeni xol foo jaar soxna yii nga yor ni dina am koo ci gën a bëgg mais li ñuy bañ bu ko fésal koo ci gën a bëgg it nëbbu ko ndax boo ko fésalee rek tas sa kër góor ñu bari ñoo indi problème sa kër surtout nag foo aayee rek yebbi fa di yebbi rek bu ay di neexee rek ngay wax rek lu ne nga wax ko fa kooku bu génnee it gaaral ko ay moroomam foo aayee mbokk yi bul fa tudd turub ka fa nekkul gis nga yii nii day point yi sensible yoo xam ne ustaas yu bëri duñ ko waxtaanee te moo tas kër yi mooy ñàkk góor goo xam ne matul lim mat bu aayee fii mu ngi fay wax na ko sogu noonu di ko jëmee ci beneen jigéen kooku it bu génnee di ko xasee moroomam ñu bëri ñëw tas seen kër ay technique moo ko yore ginnaaw bi nga xamee da ngay am technique boo mën a yore sa kër loolu ngeen bàyyi ko xel boole ay soxna nag ci benn kër taxul nekkul lu ñu taamu xëy na nag ñun fii dund gi imposé nañ ñu ko waaye ñu bàyyi xel du force nag tey boo doon takk ñaareel wala ñetteel mu ne la du ma ñëw dëkk ak sa aawa am na raison de da ngay naxanteeg moom kay mais loolu mënoo ko ci ŋàññi boole ay soxna ci benn kër du force bu ko jigéen ñi bañee mënoo leen ko forcer boole leen ci benn néeg moom arab na waaye boole gi ci benn kër kay naxtaan mais nag du force ci ne jigéen ñi nañ ko nangu ngeen bàyyi xel ne bëri na ci sëy lu ñuy teg jigéen jàpp ne farata la te fekk jigéen ji bu xamoon diine it bu ko bañee it mënoo ko forcer de wàllu liggéey gi ngay teg jigéen ji ci kër gi na doon liggéey woo xam ne lu jëm ci yow la moom mën na la liggéeyal bu tilimee mu fóotal la bu kër gi raxas tilimee mu raxas bu demal la marché toggal la nee na ma temps bi jeex na waaye may ma daaneel demal la marché toggal la nduggal la toggal la añ loolu jaadu na yoon sant na ko waaye nag forcé ko ne ko foog da ngay toggal sama yaay kon ñu jigéen fii ñu bëri loolu lañ gëm dañoo jàpp ne ku takk jigéen rek daa gis sax ku koy wax waaw man sama yaay mu takk soxna day demeewul noonu de nekkul sa soxna dañ ko obliger pour moom nay toggal sa yaay wala na koy raxasal wala na koy fóotal mbaax la rek ci xeeti mbaax la su ko mënee fa lillaahi hamdu wa sukkur mais su ko mënut yow demal wuti recruter bon boo xam ne liggéeyal sa yaay mais takkuloo soxna pour na ñëw day liggéeyal surtout nag li gën a yées nag mooy góor gi indi këram ay soxnaam rek croiser les bras bàyyi ko ay mbokkam ñu di ko sonal di ko liggéeyloo say jigéen bu ñu xëyee nelaw ba heure bu leen neex soxna si di leen fóotal di leen raxasal yow nga bàyyi kook say mbokk yi loolu nañ ko moytu jigéen ñu bëri ñu ngi sonn ci kër yi boo takkee boo yoree jigéen aar ko sa diggante say mbokk fexeel ba say mbokk wekk ko respecté ko bul ko jël di ko bàyyi muy nekk jaamu kenn yow la séesil kum mën a toppatool na la toppatool kum ko mënut it nga xam ne loolu mënu ko nga bañ ko forcé ci loo xam ne diine forcé wu ko ci waxtu bi jeex na incha allahu taala ñu taxaw foofu point yi nag dafa sensible te xam naa ne
mën naa ci ñëwaat sax ci yeneen période bu fekkee ajuma yéen ñëw mën nañ ko gën a yaatal incha allah ci wàllu sëy ndax mooy indi jafe-jafe ci suñu penc bi te mat na di waxtaane nag ñu ngi sant bu baax di gërëm yàlla nañu yàlla defal dégg defal ñu topp wa axir daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah. alhamdulillahi alladi tafarrada fi mulkihi wa baqaa wa taqaddasa wa tanazaha fi azaliyatihi fala ayn tarah حكم بحكمه في خلقه فلا معقب لحكمه ولا غرار لما قضاه قسم الأرزاق بين عباده هذا منعه وهذا أحتاه فهذا أشهده وهذا أشقاه أحمده على ما أحتاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سعادة من شهدها يبلغ المنان وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاء. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله فقد فاز من اتقاه وأحذركم عن المعاصي فقد تاب من عزى مولاه ولازموا طاعته ففي طاعته رداه وآمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الأجل المنتهى. واعلموا يا عباد الله أن من ذكر الله ذكره وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله واحذروا زمانكم هذا فأنه زمان غل غيره كصلبله واستقل كل منا بطلب الدنيا وقفل القافلون عن الموت فلا حول ولا قوة إلا بالله وصار دين قريبا كما كان المبتدأ فهو أصفاه وآقلة حيل طاه فيه من تزهر في الفضائح والتزهر في الجواري والحاكم والله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وفي الحديث أربع من شقاوة جمود العين وقسوة القلب وحرص وطول الأمل. وفي أيضا أن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من نحرها. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. الحمد لله الذي أحنجب في حجاب جلاله فلا تدع العيون وتفرد في صفاته كماله فلا تقالة الظنون. أحمده سبحانه وتعالى بمعامده التي يذكره بها القافلون وأذكره بستره التي تقر به العيون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العالم بما كان قبل أن يكون وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله يا له من نبي تشرفت بالأنبياء والمرسلون. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائما متلازمين إلى يوم تبعثون. أما بعد فيا أيها الناس ما هذه القفلة التي أنتم عليها هاكفون تسمعون المواعظ كل جمعة وأنتم عنها موردون أتظنون أنكم في الدنيا مقلدون أم تتوهمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون. أين الأنبياء أين الأولياء أين المرسلون أين المالية أين آبائكم لقدمون قد ساروا والله في ترابهم لا نزائب متقطعون كل نفس سائقة الموت وإلينا ترجعون. وفي الحديث أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها ولقنوها موتاكم. وفيه خيركم من تال عمره وحسن عمله وشركم من تال عمره وشاء عمله. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين.